assalamu alaykum mbokki internet mbam bi nox info comme niñ ko tam di len ko defale rek chaque aljuma ci sen émission eutu dine tay ñu ngi fi ci comico fekk fi ki nga xamanteni moy oustaz jahate di dom ci serigne cheikh moussa jahate ñu fekk ka fi nak fasiyene waxtan bu reuy way bala bobu nak ñu dem nuyo oustaz nuyu na la sona xeyna ngi di wax amul day mi shaitan rajim bismillahir rahmanir rahim rabbi sa sa dina wasil al amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi ni sant yalla bu di ci nbi sallallahu alayhi wasallam di len ñaanal fa tabarakallah di ñaan yalla deugal taxaway bi ñu and ak mbambi dot info di ñaan yalla mo te ligey bi di am mbekt bu baax di togat ak yow ci jotay bu melni Masha'Allah Oustaz Jemio bi waye bu ko defé nak ñu jall ci suñu temu tay bi nak dafa nek lo xamanteni mën nañu wax né fait divers la ñukay gis ci aduna wërngël kep rawti na fi ci Sénégal gi ñu nek muy xépp ñaawte fi nga xamanteni ñenn ci nit ñi ñu koy def ba mu jaral leen di faat ay doomu adama wala di leen sakku wala bok sax wa ila di leen sacc di leen yobbu fu sori ñu bëggoon waxtaan ci loolu Oustaz bu dé diiné dafa am lu mu ci wax nga leeral ñu ci waaw xam nga jamono fi mu toll ni comme niñ ko waxe rek nga gis tay ji xeetu ñaawte fi bari nga gis tay bonteef tay la gëna bari tay foko wessu rek man na def dina fofu ci li bonteef yo xam ni ñang koy def mu melni lepp dang koy delo ci lenn rek moy buñu tunku watum delu wat ci diine ci jangale alquran karim ak sunna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñu yalla jallo ndiaf su boba lepp man nañ ci jugge moy yalla waxon ne kep ko ray nit nañu fexé nañ ko ray kep ku sacc nañu dag loxom kep ku nangam nañ ko def nangam atté yalla indi ko alquran karim jox yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ngir ñu man ci jaar man hatta sax nga bisté ji man nga ne lu bari bari ci ay jull sax ñu koy def du tax lool moy li ëpp ci jull sax moy teunku wotu ñu lan ci li nga moy atté borom bi subhanahu wa ta'ala mais bu fekkon teunku nañ ci nga xam mom la yalla jangale ak yaronte sallallahu alayhi wasallam su boba yeb man nañ ci gene problème mais fek teunku ñu ci mëna ñoo gene ci problème ci man ñu ci gene moy waral tay jafé jafé ngay gis ni parce que yalla borom bi subhanahu wa ta'ala waxon na dal ni tay ma jox la ci inna salatana lil fahsa'i wal munkar nah yalla ñu wax dal ni julli da fay dindi mbolem bon def ci dogo ak doom adam moy ki nga xam dafa nek di ray nit tay ji yalla na toko lool moy yalla neen na fexé sax ci jaamu yalla bu ci saxé tay jéggul yalla yalla daat koy jéggel tek ko ci yoni salatu mustaqim mune ki nga xam ni dafa saxo gën di nan sangal wa ba muy def leneen lu bon neena su boba rek bu tun ko delu wat lan ci alquran karim moy fexé ba sax ci jaamu yalla rek yalla daat koy jéggel waye fexé ba tek ko ci yoni salatu mustaqim inshallah kon gis nga lool rek mom moy mana am moy solution moy fexé ñepp ñu delu wat ci jangale borom bi subhanahu wa ta'ala mais fek delu wat ñu ci jafé jafé lañu nekk waaw ndax oustaz point bobu dina ci taxaw tout ndax delu ci li yalla santane day deug nak ndax santane yalla suñu borom rek mo wor waye nak dañu gis ne jakk yi dañuy fess lool juma yi fess lool nit ñe ngi julli di wor waye tewu ñaaru tew fi ba tay mu ngi fi waaw xam nga li waral lool moy xam nga damay faral diga wax ci jotay yu bari bari moy yalla daf ni inna salatanha anil fahsa'i wal munkar julli da fay dindi mbolem bon tef ci doom adama mala la ci question dal ni waw nax waxu yalla modul mo nek wax ju wérul wala ñun ñoo neewul ci dëgg moy te yalla waxam ni dañ mukk yalla sax jour waxam da fay wér waye dafa am do xam moy waral mbir mi moy yalla bu ne julli da fay dindi mbolem bon def ci yow moy fok salatul khuswa moy julli da fa am lu and moy toxlu moy gis nga nit ñu bari bari ñu fess jakk yi dëgg la waye lu bari bari buñu demé ci jakkay buñu démé duñu bayyi xel ci la ngay julli bo kambar yaangi xalaat moy nak ngay outil xaaliss def sa boss yaangi xalaat sa projet yi ngay tek nga gis ko xam day genn ci buntu jakkay taxaw commencé continuer di jëw di wax lu bon lutax moy jamono bi muy julli li borom bi subhanahu wa ta'ala wax daan ni julli da fay def lo ci doom adam mom def ko moy jox bopam yalla borom bi subhanahu wa ta'ala xamni li yalla ko wax dafa melni bisu aljum yalla daan ni ya ayyuha alladhina amanu janu li salati yawmi juma fas'u ila dhikrillah wa yawzalu al-bay'a zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun dafa melni bisu aljum yalla wo goti gi mu wote daan ni lepp lu ngeen jappon bayi len ko mo xam yeen ñi jaay la mo xam borom kenkayri la mo xam borom boutique la mo xam yeen ci kaw batimaay la mo xam yeen yi nga xam yeen ci presse bi lepp bayi len ko te wuy ci wote borom bi subhanahu wa ta'ala waye nak bu gën wuy ci wote borom moy fexeleen ba torox lu xamni yalla ngeen di jakarlo motax li waral li bare bare moy li nga wax jak yaangi fess waye nit ñi dafa am jaamu yalla bu ñu jaamu yalla moy
man na julli rek daldi feex waye defuma ko ngir yalla dongu tax waye bu fekkene def nga ko dongu te yalla dongu tax moy lepp li bonté da fay dañ nga def ala yalla subhanahu wa ta'ala ma sha Allah a point bob amna solo lol ma sha Allah oustaz waye tamit dañu setlu né wajuri aussi amna ci part de responsabilité parce que dom boko juré amna anam boko yéré bo xamanteni bu namé bay def ñawteef amana lu ci dug wa parce que xam nga lutax yalla daf ñu waxon dañ ni inna ma amwalukum wa awladukum fitna li ëpp seen alal yi ak seen njaboot yi fitna lañ képp ku ci ragal yalla nek ba fexé gogul ci ba fitna bob dal la man yalla ma fay la fay gu bari bari moy lama la wax sank dañ ni ñun ñepp ñi daw ci bari bari moy ku ci nek yaangi xalaat noy amé alal way yobbu ko njaboot gi moy sa fitna gi yépp mom moy talato kenn ku lan moy fexé no amé alal waye talato sax njaboot gi ngir yar len ci yoon salatul mustaqim ndax dama fay diko tubab education du ko def mom limi def moy tuba da fay ñew indi nit ki jang ko civilisation moy naka lay lekke naka lay toge naka lay amé contact ak nit ñi waye man la jangal education islam mo koy def mais fekk wayju jël ñu seen matu way xamni la yenenbi sallallahu alayhi wa sallam dan ne won yenenbi sallallahu alayhi wa sallam dan ne won kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'ayati moy nit ku nek sam la te euleuk yalla dina laaj lan non sam nako nako non sammi moy fakk way gi ne del wat bax dal di muytu fitna gogu yalla wax len dal ni li epp sen njaboti fitna la ak sen alli moy way bu nek jël sa mat way jël sen njabot gi la yalla dink ligey bi lu metti metti nga fexé jël sen njabot del no len ci alquran karim ak sunna yunus sallallahu alaihi wasallam yar lan ci islam mais fek lol amu ci jef jef lay dund rek wa ma sha Allah amna solo lol ma sha Allah ñu dem ci benen point bi nga xamantene dañu jappale lol yep ci li indi ñaaw xépp ñaaw te fi ci la bok moy manque de référence wa xam nga bokku na ci bu baakha bax xam nga bo xolé suñu jité bi li passé ma nga la kay wax mayina la yunus sallallahu alaihi wasallam yalla yalla borom bi subhanahu wa ta'ala fi ñu wax dal ni kenn la leen tegal muy roy way لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه مدني كان لا نكن مولا مولا النبي صلى الله عليه وسلم مي بوري كنين تارو النبي صلى الله عليه وسلم مدني ون يومي توك دي دغلو داني وا غيس ني يونتي بي نان لا ني ديف موي ام نانيو دون النبي صلى الله عليه وسلم موي غور يالا ني في السنغال يالا مايل اي نيتو يالا يوخن كين خامو تول مي اي روي واي لا بو فيكي جيجين ني تايجي nañu roy ci jigen ñu bax ñi nga xamni dañ leen degg nga dal di fexé roy leen tek sa tank fofu waye bu fekke ni tay ji ya nga xol jigen ñi nga roy musique saint ba ña ngay ray fecc kat ba ña ngay roy ben américaine bo xamni mosnu ko gis xamni sax fu mu ci sano ci na mi solo ci na mi waxe mi xol jamono lay nga gis virgule bi ni di waxe deug la amatuñ ko xol communication bi ni wax do xam salal la yeen sax rek nan ñi fa lañ jili langue ñi wax ni ak fiñ koy créer daf lay jaar terme daf lay jaaxal parce que lutax moy setan moy dem ba fess ñom del moy kon fop ñom ñu delu wat ginnaw ndaw ñi moy fexé ba am roy yoy baxa baxa bax moy roy ñi nga xamni ñom la yonent bi la yalla wax ñu roy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis mo yonent bi ki tek na tankam fu yonent bi tegon tankam ak sahabam moy kon na fexé roy ci jëm ji deug na oustaz ma sha Allah boko defé rek yalla dimbal la ma sha Allah amna solo waye dafa am kuma ne ben mbokk buma ne ñak référence bi ci la waye yeen nit kilifa diine amna lu leen war ci kaw lolu moy manam message bi di jall à tout moment parce que yalla amna lu mu tek ne ku ray nit ñu ray la mais lolu est ce que du yeen message bobu da ngeen ko xawa bayyi motax waaw message bi man na ni muy jall muy jall jall nax li ëpp tay ji la manki won lu bari bari amna tay ji moy tay la internet bi bari tay la télé yi bari tay la radio yi bari ñaata oustaz ñoy waxtaan bari ndu xajju jeex waye dafa am lo xam na ben goor yalla waxon dal ni mok ben domam dafa ma sonu tok dan tok di warat di wax nit ñi dañ nane commencé di joy ngir lan lam doon waxtan mu dem ba tok ci febar dal di tudd febar bu mu tuddé febar dom ji taxaw di waxtan ak nit ñi ni bu waxtan nit ñi kenn ko degg mu laaj bay ji ne ko parce que li ngay wax yow gëmoko motax moy bu fekke li bari tay ji ci oustaz moy waxtan bi yep ngir am ci buzz la moy ngir nit ñi xam la di la statut dila wan ci facebook bi ak whatsapp bi fu nek su boba fekke lolou nga ci jublu mëna wax ba nit ñi degg la moy fokk ñun ñi nga xam ñoy wax naan yalla neena yunus sallallahu alayhi wasallam neena moy ñu delu wat ginna bu baaxa baax fexé ba li ñi wax ak nit ñi mu doon lo xam ni lu degg lu ci ñun moy fexé ba li ñi yar nit ñi di leen wax mu ñu tambalé ak suñu njabot fexé ba tek leen ci journaliste yunus sallallahu alayhi wasallam lolou waral bu ginné suñu xol rek bu démé ci xol lay dugg waye bu fekke wax jël ci lamiñ la yam bu ginné ci noppay lay yam moy kon fokk ñi wax
tay ji ñi kilifa diine gi mel non moy fexé bay waxtaan ak njabot gi waye fexé ba lepp luñu wax mu doon lo xam deug mais fekk lolu amul njabot yit man ñu man delu ginnaw deug na oustaz kon lu jara baye xel la solo asu deug na oustaz waxtaan bi neexna waye dafa am ben question bo xamanteni fawma jël ko touti muy dañ ne ku ray nit ñu ray la ko sacc ñu dag sa loxo waye ki nga xamanteni dafa yene jog dem di sakku ji doomu adam manam di sakku jigen koku nan la l'islam atti ci mom waaw ki nga xamni dafa jog dem sakku jigen parce que ñaar moy am day dama koy wax ci jamono ji dama nan viol bare tout ndax jigen ñu bare bare ñoo nangu ñu viol len ndax xale bo xamni 17 ans 18 ans am nako boko gisee fakk ni mom ab mère la mom mo joxante rendez-vous ci hôtel ba joxante lepp ci hôtel ba bo defu nang sa mom may fay hôtel ba doyna war daal juk tek ay bilam xeyso wala nañ ko viol dedit am ñu lakatu won ci ginnawam ngir fexé dan daal ñaawal nit koku gëram dégg né oustaz ya xati dé mom ñepp ngui koy dégg nangam ak nangam tay lañ koy daanel ñu fexé complo fexé ba mom mu daal yalla daal di koy daal koy sétan ci complo bobu ba fexé mu daal di dal légui nak ñu daal né non dañ ko viol nangam ak na dédét lolu viol mais lay viol moy lan comme na nga wax l'islam nu wax moy nit nga xamné xalé bu nga xam té yi mesureul jigen donte jigen sax mesureul waye nak mom moy fekk nañ ko ci lo xam du deug moy dal ci ko violer ko su boba l'islam ni wax moy dal na sen kaw moy lutax dañu def lo xam dafa def haram moy kep ko xam ni dal na ci kaw jigen violer ko su boba atrice am dafa dal ci kaw moy dañ ko su boba njaalo bi am moy fekk doon ko témir yet ba paré parce que lutax dafa njaalo motax ñaarel bi moy dafa togn motax moy kon su boba lay yoon chat yi mu tek parce que dekk bu nek ak chat bi nga tek l'islam daf ci and ak yow moy l'islam de état sénégal tek nañ dan kep ku vie dañ tek 10 ans su boba l'islam bi ñaan and ak mom nañ japp tek ko parce que lutax moy état bu boba mën na wax né door gi dañ koy tek gi dañ koy tej wala dañ koy door ba xam boba xam bu fekke comme tej état sénégal ñom antenu ci walu l'islam l'islam deug la moy liñ wax moy walu dafa am état lu mu tek moy ku def viol dañ la tej 10 ans ku def nangam dañ la def nang nañ tej nangam su boba l'islam amul sañu jël ci di atté parce que lutax moy rew mi ñu nek ñun tej ñun oustaz yi wala tej ñi woy ay sëñu diiné am ñu sañ di atté ci yeen ni parce que lutax moy dafa am lo xam mom lañ tek moy loi paré am ñu jiti rew mi ñun liñ man moy xex pour fexé ñu nango atté l'islam man fé dox waye état mom moy jël ay responsabilité dal li la tek moy ku vier nit la tek 10 ans su mo bari ko tek 10 ans ta su mo bari l'islam an na ci parce que dafa def ñawti fu makka makka mom la def machallah waxtan bi amna solo ndax dindi nga ñu léral nga ñu ci lu bari bari ah ñu sellu né aussi ñu ngi jup ci lu ñuy wax le 8 mars le 8 mars nek journée de la femme ñu jaglél ko jigéen ñi